asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba tey ñu ngi fi tourné Kifne TV tey nag ñu ngi fii ci Ndar boo ko déggee mooy dëkk bu ñu naan Saint-Louis commune de Gandiol village bi ñu naan Kër Baara Sall tey ñu ñëwoon seet si fii ci mag ñoo xamante ne dañ bokkoon ak El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom ay mbir tey Kifne TV nag dañu ñëwoon pour ñëw jël si jaar El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom kon ñu bàyyi suñu invité bi mu présenté wu. maa ngi leen di nuyu yéen ñëwatu El Hadj Mouhamadou Ngom kenn ku ñu ne ci turam ak santam di leen dalu jàmm ñëw bi ngeen fi ñëw itam ñëw bu am solo la ndax El Hadj Mouhamadou Ngom day yow it foofu xam teel naa ko xam lool ndax yaayu kii ñu di fi nekk ak moom di fi ñëw kii di fa dem di ko seeti El Hadj Mouhamadou Ngom di ñëw fii di ñu seet waaw man mii dem naa siyaaram boobu mu daan def dajam boobu Tëngéej dem naa ci nga waral ma dem tey mooma ndax dañu julli ci jàkk ji génn mu ne may doon su ma fi dëkkoon daa nekk sama xarit ko bëgg a nekk xaritam da mu nekk sa xarit ba ci suba sonu julliyaat fa mu wax ma ko ne ma ndax xam nga téere kaamir alxuraan ma ne ko waaw mu ne ma demal lu sa kaamir ma dikk mu jox ma ca benn aaya ni ma man de su ma sañoon daa ñëw sama siyaar ba ñii di dem man leen nan leen ànd mu dem siyaar ba ñu dem la ma waxoon itam ni ma waxoon fii itam mu di lu rafet ma rafetlu ko lool waaye ba ma demee laa ko gën a rafetlu waaye yooyu yëpp taxul ma jàpp ko de kii bi nekkoon di ndeyam muy jóge fële di ko seet si sa booba jamono mënoon na toog ci këram waaye xam na ni kii ndeyam mu ñëw di ko seet si ba ñun ñëpp ñu xam ko loolu fi la ma fekk ba mu ko daan def ca Ndar itam dama fa daan dem am na sax lu mu ma defal loo xam ne àndala li mu ma defal itam àndala nee na ma mosuma gis ko El Hadj Mouhamadou Ngom bind ci loxoom jox la bind na ci loxoom kii jox ma wala mu bindoon ci loxoom jox ba tey mi ngi ak man ma denc li ma la wax rek man bu ma gisee nit mu jóg seeti mbokkam dama koy naw waaye yaay mi doon fii daal fonkoon na ko lool doon na ñëw ci moom di ci wax li mu mën ak di ko ca def waaw bon loolu su ngeen jógee yéen itam ñëw tànk yooyu ngeen di ko xëytu kontaan naa lool ci loolu moom dem naa kër El Hadj Mouhamadou Ngom xam naa ay soxnaam bu fekkoon ne que deful li mu def du ñu xamante moom nag dafa ñëw seet si ko fonk ko lool yaakaar naa ni sax bu jamono boobee bu fekkoon ne que soxna si biir ni dina ko yóbbu Makka doon def nag ci loolu leer na ma nañ dama wax loolu rek El Hadj Mouhamadou Ngom nag wax dëgg yàlla nun man de wax dëgg yàlla man sama xarit ndax mooma ni moom doon gën a jàkk si mu ne moom fi dëkkoon daa nekk sama xarit ma ne koo bëggoon nekk sa xarit loolu ma yóbbu loolu ma tëgg fi dem ba tëggee ndax moom ba may dem kii laa àndal nekk te daje ba mu tas ma duggaat ci woto ñibbi si fii fekk naa ko ndax ci deuxième boobee bu dul benn di ñaari bind na itam ci téere kaamil jox ma laa ay ba tey nga ma denc
waxuma li koy faj yëpp kooku bu ngeen fi ñëwee tey ah kii fi nekk tey ñi bokk galaaj Modou Ngom bokk kii fi mag tey kontaan naa ci ñëw bi lool lii mooy la wax nag mënuma ko ci weesu xam naa daal Modou Ngom nit ku baax la woon ndax jóg bi mu doon jóg di seet yaayam bi fii te fonk ko lool ah kii itam di dem ci moom du fa jóg Mbaye Diagne magam du fa jóg ba mu demee itam yàlla def na soxnaam sax Mbaye Diagne takkoon na ko du dëgg kon loolu laa ci mën a wax fu ma toll it maa ngi leen di laaj bis bu ne ma ne ko kër Aliou Modou Ngom ne ku fa ne nañu def loolu laa ci bëggoon wax man nag nit bu jógee seet si mbokkam lu daal moom ndax man da mbokkam bu ma dee mbokkam fa rey ku bëgg sama mbokk rek bëgg naa la ku bëggul sama mbokk ma ci benn soxla loolu daal laa ci amoon li may wax. ma dolli si benn question dëkk bi kan moo ko sanc kooku histoire boobu bare na de da nga bëgg a xam histoire dëkk bi sama maama sanc dëkk bi moom mu ngi tudd naan Baara Sall moo sanc dëkk bi moo jóge Médina Gale fa nu dëkk ñun ñëpp mu bàyyi fa ay ñetti doomi ndeyam ak ku mu bokkal benn bàyyi di ko sanc fii li fii mooy fee muy Médina Baara Médina Sall waaye fii mooy Médina Baara ndax Médina googu sama maama ko sanc gii moom moo ko sanc ku bokkul ci Baara mbokkuloo ci waaye genn ak maam mi ko bokk moo jur ñëpp moo sanc dëkk bi ñii suñu doom yi bàjjan lañu ndax Kumba Sall ak Baara ak Maxtaar ñoo bokk ndey ak baay ak ma dikk Sall Kumba Sall moo jur Manta Jaañ mu jur ñi sant Jaañ ñoom ñi seeni baay bu sama baay tabaski bu taxawee fii lu mu soxla dañu koy defal ndax bu seen doom bàjjan ba pare itam kii ngeen di fekk ci fii aale mi ko jur aale Mar Diagne mi ko jur aale ko jur aale ak Fambaye mi jur sama baay ñoo bokk ndey ak baay kooku dëkk bi benn bopp la. jërëjëf kontaan nañu bu baax a baax. waaw loolu rek laa si amoon. ba tey ñu ngi continuer suñu histoire. ñu bàyyi suñu paa bi eggali chef de village bi moom tam mu eggali histoire bi mu doon wax si góor gi. dëkk bi daal. waa dëkk bi. sama maama ko sanc jur fi ko jur sama baay mu di taawam sama maam ñaay maana jéy moo jur sama baay mu jógee Galleen dikk Njaañeen jël Fambaye Diagne Fambaye Diagne moom nga xam ne moo jur ki jur sama baay ak aale mi jur Maar Diagne bàyyi baa ji toog ak ma Diagne mi jur quoi que daal den tut kee ak Modou Fawa Seck ñoo ñoo Fambaye mi jur sama baay ñoo bokk ndey ak baay kon xam nga ni ñoom sama baay seen bàjjale ko jur dégg nga li ma wax ay doomi bàjjal la nit ñi seen sama baay mooy fab seen sa gadi jàmm bu tabaski ma saan jot bu ñu añee ba pare dafay daal di takk fasam dawal ba ci diggante mu sox ko ba si suuf ko mu cëppeelu laal seen ba dina fees ak xaalis ñu sant Jaañ kenn du des jigéen ñi seen yëpp dañoo jël ñu di fi nekk ba mag ñuy dem yàlla def kii des fi mag moom waaw ma yëkkati jàkk ji jox ko ni ko jiite lu may def ci dëkk bi du ko wump moom itam bu defee lii def na lu rafet ndax lii ma ci mën a wax képp ku ko fi mën a wax newu fi waaw Modou Ngom it wax naa leen li ma xam ci moom rek laa wax
xam naa ni man xam nga man yàlla dafa def ñoom ñi yëpp xam moom mi xam na ni man bokk ci ma yàlla bind damaa jóge fii di dem Dakar fu nekk su sama xeet rek xam naa ko mbokk rek ma jaral lu ne ci àdduna ñooñu may dem nag li may dem si ñoom moom mi ma dëkk li ma leen gënal ndax bu mooy waxoo moo may wan xam nga mbokk yëpp mbokk mi nga dëkkale ci gën ndax bala say mbokk yi ca àll bay ñëw kooku ñëw xam nga lii bëggoon na ku ko waxal bu ma fi ñëw woon bu ko keneen koy waxal moo tax mbokk jar na moom la sànni loolu nga wax rek dafa ma daal doy ci histoire li ma xam daal moo ni Modou Ngom daal bëgguma ko woon pour jëmmam dama ko bëggoon si bëgg bi mu bëgg ndàmbaw ndey bu bëgg yaay waxoon naa ba jógee tëngee ji ko fekk bokk la ci toog bëgg bu mu bëgg gi ma ko bëgg waaw du pour jëmmam dama ko bëgg pour jóge bu mu jógee tëngee di seet si yaayam loolu tax ma bëgg ko fii ci kër Bara Sall waaw ci kër Bara Sall jóge tëngee ba ci fii ci kër Bara Sall di seet si yaayam te booba jamono kat mënoon na bay seet si yaayam ndax jamono tey boo amee dara boo séenee sa mbokk mu ñëw da nga naan lu mu am lay indi wuti comment ànd naa yow fii na fekk ak buba waaye ak mu ne Modou Ngom dana ñëw fii si ay ndàmba Aïda Mbao moom mooy kan Aïda Mbao moom mooy kan kooku noonu yaayam boobu noonu fi ku mu doon ñëw Ndaa Mbao Samba la tudd waaw kooku mooy kan moom moo di yaay waa ji toog moo di ci toog jërëjëf Mbaye Diagne magam ma fa doon ñëw seen mag moo di seen mag dafa gaañu jërëjëf ay doomu mu ngi fi sànq tam wax nga ne góor gi daf la jox loo xam ne lu lay sécuriser loo xam ne lu lay aar kii wàññi dama lay wax ni la loolu bi mu koy def kii ngi toog ànd la jaw moom itam doomu dayama ñu ngi toog moom dafa ni ma ndax am nga kaamil ma ni ko mu ne ma dama indi sa kaamil mu ñëw mu ubbi ca benn aaya fab loxo boppam bind ko jox ma marqué ko ca kaamil ba tey kaamil bàyyi man waxuma la muy ta wax ah léegi kaamil boobu xamoon ban saar la génne woon ak ban aaya kaamil ba daal maa ko jënd bees tax yor ko fii di ko jàng waaw après kon nañ gisee si suuf jërëjëf loolu moom ñamu àndal nee ñu ma masu ñu gis Alaaji Modou Ngom bind ci loo xam jox leen bariwul ko mooy bon ñu daal teew lañ ko gis jaajëf kontaan nañ bu baax papa après maa ngi ñëwaat si yow macha allah kon ñu ñëwaat suñu papa waaw kon nga ne tur bi sax Maguette Diagne waaw maa ngi leen nuyu xale yi waa kër Alaaji ak ñi mu àndal ñëpp maa ngi leen nuyu sama kontaan te tey jii xam naa ma kontaan daal dama dee dem àjjana waaw bu ma kontaan bu jot bi yéen ñëw ci mu wax doomu Alaaji ñëw toog den nag ñi ànd ay Alaaji àndaloon seen i doom ñëw toog kontaan naa ci ndax barket bi dama ko fanaa génn ba xanaa defe naa mu ko sax génn ndeke lii la yàlla dogal li ma la jëkk a wax lu nañ ko wax ndax te teloon kii bi jël ko histoire wax nañ dañu jóge Ndar Mbaye Ndiaye nu ci R4 bi sama mag bi ñoom hôpital lu nu képp foofu sama ko ñu nekk mu wàcc Mbaye Ndiaye wàcc Alaaji wàcc Fatou Bara wàcc yi jën kat fekk foog dang fonk lu ji mu téye ci loxo tànka ba ni waaye sama jiit rey na ma waaye fu ma jëm jiit yi waaye jiitu nag di jant bi sonni de xam naa metti dana metti de mu ne man jiit rek a ma bañ Alaaji jiit yi xanaa xamul toog leen mu toog mu jàpp ci jiit ji comme faatu baare jigéen la ci man aram na man naaka laal ma ko sama loxo teg ci faatu bopp loxoom teg ci man di wax la ma wax loolu sax moom joxoon na ma ko de di wax la ma wax di wax xaw ma noonu mu ñaan woon nag ñaan yow wax ko waaye maa ngi xalaat la xale di wax la muy wax di wax ne faatu tànneel na de waxuma tànneel na de
muy wax di wafaat dóor tànk bi suuf ni sedd lu guy mu ne waaw loolu laa bëgg a dégg seen laa bëgg a dégg loolu def na ko fii maa ngi toog Mbay Jaay ngi toog ñoom ñu ngi par sax waaye man maa ngi toog dégguma ko kenn déggalu ma ko dama ko fekk alxames ji ñu génnee dañoo def guddi alxames mu mel na tey lu ne yàlla dafay am nga mu ngi dëru nii taw laa muy def ñu génnee teg kii teg teer yi teg kaam yi naa xam ñu daa ngeen ko dégg waaye fekkewu leen ko ñii fi nekkee fekkewu ko ñu teg kaam yi teg mu di rëgg mu laay nii su doon ne fab leen téye kaam yi fab leen kaam yi mu ngi day taw sa papa gis boppam dal ka mu laay du taw mu ne day taw alaaj day taw mu ne du taw teg leen kaam yi teg leen du taw ala yow leen ma la yow sëriñ nga de waaye yow ñu jàng ba pare ba ñaan def lu ñuy def war def di fal kaamil tëdd bu taw ba dootul mu laay xam nga woy bi mu ko ci toon fental gis ngeen kam li gis ngeen ko waaw kon loolu man jégandoo ma ko dama ko fekk fa mu ca toogaay balaa bokk sa papa histoire am bari na koy wax xam nga lu bari ndax yi ci bari dañu déggandeem rek waaye laa ji moom moom ëllëg rek la koy xam waaw ëllëg rek la koy xam laa ji moom moom moo baax moo am wël rek yaayam ji da ko jàpp fii li mu fi ñëw mënuma ko lim li mu ñëw kër baara ji boobu ñëwukaay yombul waaye li mu fi ñëw mënuma ko lim de ba ne ko dama laa yóbbu mag docteur yi seet que ni ko mag na mënul dem ñaasal man bi sama yaay ji daal yooyu yëpp la ko jiitu dana ñëw tëngoñ sama yaay day seeti magam de sama rakk ji sama rakk ji ak femme dama ngay seeti ànd ak man fu mu jëm da ànd ak man nu ñu at te waa gàmmu dal ñëw jàll si tëngi ñëw fekk leen fii ngeen a dëkk tey sama tante nga dugg ci benn néegu li wax néegu ñax ñu sàkkee te ko baraxu kii foofu boo taxawee fépp ngay xool muy jooy sama yaay di jooy mais loolu tax mu bëgg sama yaay booba muy jooy dikkagul muy jooy sama yaay di jooy sama yaay man de sama xol rek gis naa sama mag ji rek mu jóge boobu asana nga ko boo ndee la mi xale bu ndaw ma bàyyi fan doo fa jóge mu ne day seeti màggat sàmm sama yaay ku bëggoon wokk la mooy seeti màggat sàmm moo ñoo bokk bàyyi moom nga nekkoon tënki moo jib bàyyi jib rahmatullah ali mu jóge fa door seeti yeneen bokk yi nga xam ne ndaw si ci la bokk ñu nekk ci Touba Fall bokk bi demee seeti bi fan door tourné ñibbi Alaaji fu sama yaay nekk fekk ndaw histoire Alaaji nag man bu fekkoon na ku man ku ma la ceerno laa tey mën naa ni toog fi ma toog xëy na lépp duma fekk ndax man bind na jox ma wax na ma may dégg def na may dégg waaw histoire kii ba de moom fekkewu ma ko dew ma woon waaye nag àndal demoon na te noonu fa ànd bokkoon di nekk ba leen gaañe dogalee ca géej ca dex nga mu fa yatam woowu teg ka samp ka gaa yi si kër si jóg ba ñu wàcc naa dëkk bu bon a ngi nii est-ce que kii dëkkul foofu kii dëkk bu mu waaye dëkk trop naqati la de xam naa fi fay dafa dëkkul itam kii kul bali bu doogul foofu itam de dëkk bu mu dëkkul ñu kal bu na mu tudd du balmatu waaw foofa la de bu mu daaw wala balmatu waaw foofa la mu ne ñu bon a ngi ci dëkk bii de waaye nag xamuñu kuy ak man maay laaj ma dungul waaw ñëw naa ci dëkk bi tey fekke mu lu ànd la moo ko fekk
dëkku kii moom dem naa ca moom dama jóge Ndar dem Tëngéej dugg ci oto yi dem kenn noo jullee tisbaar ba baag ba jàll ba noo yegg si ngeen soor guddi na mu daal di reer départ di jël yoonu kii fu mu dëkk yoonu Gorom ba nu yeggee Gorom fa tëdd ñoo ngi def naan ci suuf benn suuf waaw ñam dafee ñu def fa gàmmu te tourné si Alaaji li ma fekk ci moom mënuma ko wax yëpp. est-ce que mën nga ñu wax tamit ban moo la si gën a marqué boo xamante ne si jaar-jaaram yëpp yow yi nga ànd ak moom ban moo la si gën a laal. bi ma ci gën a laal. bi ma ci gën a yéem daal. mooy bis bi mu ni fat leen bis bi mu jañoo ju looy mulaay mi. fekk ma toog ñëpp toog mu waa ji ni dana kii ni sërif la dana taw mu ni ko sama barke maam dana taw yegg na ci ba sama barke maam sax mu lay wax nag mu ni ko sa barke maam ngi taw ñëpp toog barke moom nañ jànkaal ba mu jeex ñu yóbbu ko benn dox doon loolu de mu marqué naa ci moom waaye yi moom marqué ci yàlla yëpp moom ma ko nettali mais foog nga nettali nag moom lañ jël si man am na yu ma ci daaw sart ma ne nga man yooyu xam nga man du ma nit loolu sax waa ji xam na ko moom xam nañ ku télé wax la waa ji xam nañ ku télé wax la mais tamit est-ce que mën nga ñu wax tuuti si mbokk gi moom ni ngeen bokkee yox Alaaji Modou Ngom ni lu bokkee Alaaji waaw Alaaji day maa Samba jur ndeyam mu jur sama ndey waaw alsam maa Samba ko jur ndamba maa Samba ko jur ñoo bokk benn baay ndey lañu bokk benn baay ñoo ko bokk ndey Alaaji ak sama yaay ñoo bokk benn baay maa Samba lañu du ci dëkk jokkul na fekk baax nag dafa ñu dëkk ko ne baax fekk ko waaw bay naw leen warkal jërëjëf sëñ Moulay mën nga si jox kàddu yenn question dégg nga nee na kañ la mujjee ñëw fi si dëkk bi xanaa bu ñu miraas sama yaay rek yàpp mu weex ma de waaw bu ñu miraas sama yaay est-ce que jàpp nga at bi jàpp moo ko nag man télé jàppaat la waaye jàpp ma ko de waaye boobu la mujj de boobu la mujj waaye léegi taal li mu fi ñëw nag mënuma ko lim moom ñëw na fi lu bari yoon lu bari la fi ñëw yoon yi moom mënuma ko lim at mu ne mu seeti yaay jox ma am na leneen lu ma seetlu woon ci moom bu ñu mosaan julli jeex ci jàkk ji ba pare ba dem ba ñu defa tëdd jot na Alaaji day dellu si biir jàkk ji toog nekk ci man nag def naa nit koo xam ne damay bari lu may seetlu ci nit bu dëkkee jàkk ji ba nga xam ne dëkk bi ñëpp tëdd nañu foofu ci sama kër ci sama dox wane woowu mu jot benn meeteel bu weex meeteeloo ko taxaw nii sama dox wane ma it ma génn bu xool ko ba xam ne kii Alaaji Modou Ngom moom ma taw di ko ma nekk ci wane di ko xool ba fajar jot mu dellu ci jàkk ji boobee nag ba ma defee loolu nag ba mu ñëwee ci jàkk ji ba mu jullee soo génn mu ngëpp sama loxo ne ma yow de su ma fi dëkkoon daa nekk sama xarit man ko bëgg mu nekk sa xarit mu ne bëgg na nga nekk xaritam waaye yooyu yëpp man li ma ci def intérêt bi moo di jóge ci Tëngéej ci booba ñëw ni mu jafee fii ndax sa mbokk nga ñëw ci moom dellu waxtoo jot nga dellu si ci moom ma xam ni kii li mu jàpp pas-pas la ndax ku bëgg sa mbokk pas-pas la ndax da ngay gis ko am mbokk ba pare bañ ko loolu xam naa ko ci Alaaji Modou Ngom loolu baatam boobee bàyyiwu ko benn man yu nogoy mii bu ngeen dee dem siyaaram day ma dem ndax nit bu la waxee ne dama la bëgg fokk daa dem war nga dem ba këram loolu moom moo tax dem siyaaram est-ce que mën nga ñu seede tuuti si lislaamam waaw lislaam li ma ci xam leen moo di man déggu nee naa la si jàkk ji daan fanaan ma kër baa dama fu ma ñëw bu nit ñi tëddee mu dugg ci jàkk ji ba fajar loolu moom
bu ngeen fi ñëwlee wax naa ko bu ngeen fi ñëwlee wax naa ko loolu laa xam ci moom ah jigéenam bi mu doon pend seen mi mu doon dem di kër di fa jàng it bu ma saan dem ma dem joo baayam jooju ko daan woyal ñooñu ñëpp xam ne xale yi daan tëgg tabale bi yow dooy sa bokkuloo sax góor gi daal li ma la wax daal man li ma xam ci moom wax naa la ko dama daal lislaam moom mi ngi jëkk ci bëgg mbokkam xamuloo ni mbokk dafay def loo xam ne alal yàllaa ko defar boppam ku ko dog mu dog la ku ko jàpp mu jàpp la man bu yëg gi mu yëgi maam yaayam ndambaaw ba daan jóge tegee di ñëw fii ko seeti dafa mel ne man la ko doon defal boobu man doon bëgg sama mbokk fu sama mbokk xeet nekk ci fii ba Saalum bokku ngeen fu sama xeet nekk xam naa ko sooy itam xamuma ko yem sax ñëw naa seet si te daa dem ci mbokk sax mu defee lu mu am ma fi indi waaye fekk dafa xamul lu ma tax jóg man mbokk gama tax jóg moom nag mbokk rek ñoroon moo ko taxoon mu di fi ñëw te bu fi ñëwee dafay ñàkkal lam waaye fii du fi jëlee dara waaye dina gis li mu ki mu bëggoon ñu dana ko gis wax ak moom li mu bëggoon wax ak moom loolu doy na ci lislaam leneen li ci def mi ngi julli mi ngi woor mi ngi jàngal Xuraan mi ngi dem ci mbokkam man xamatuma ku la gën loolu laa xam ci moom xamu ci moom leneen jërëjëf waaw lii daal laa xam kanam nañ mu baax dëkk bi nag sama maam Baara moo ko sant waaye yàlla def na itam yàlla def na fi teraanga dafa Alaaji Maalik lu mu taal ci dëkk bi rek a taal di safara takkee la ku nekk ci góob am na juróom-ñaari at yoo xam ne génnu ko dëkk bi fanaanu ko fenn fu dul ci dëkk bi ba mu jógee Ndar ñëw fii daf am juróom-benn weer dellu Ndar toog Ndar juróom-benn weer dellu si kër Baara am fi juróom-benn weer ñaari juróom-benn weer waat la mu dem fab ay wax ndam yëpp di ko campi fee ci sama biir kër googu ci sama biir kër maam sama maam génn néegam jox ko mu toog loolu dara jëy dëkk bi la ñu baax ñi ñëpp fi la ñu bokk waaw ñun daal benn lañu ñu sant Jaan ak ñu sant Sall moom daal ñu teg doomu bàjjenam la kii góor la mooy jur yi kii jigéen la mooy jur yi jërëjëf kontaan nañ bu baax waaye sëñ mu laaj loo ko bëggoon ci demande waaw nga ne laaj rek yow bi fi ñëwee ci jamono yooyu mu fekk la même bi fi ñëwee jamono yooyu mu fekkoon la waaw waaw lan la mës a def loo xam ne yow ba léegi tey loolu daf lay yëg nopp yi baaxul du ma dégg nee na dëkk bi mu ñëwee fii si dëkk bi lan la mës a def loo xam ne daf lay yéem man de li ma ji dëkk yéem moo di ku jóg seet sa mbokk mënatoo def man sama xam sa sikk man ku jóg seet sa mbokk mënatoo xam sikkam loolu dama la wax ne la man mbokk ma ñor nga ñii boo fekkoon noo xeex waa ji boo mu fekkoon noo xeex bu nu teqale rek bàyyee nu rek bu xeex bi yeggee rek ñu daal di joxante loxo ku ne ànd dem man loolu la foofu la mu teg mbokk man foofu laa teg mbokk sama digg sama mbokk yoonu ko noonu te bu nu xuloo yo di ci def si yoon Alaaji Moodu Ngom daal li mu xam ci moom moom nga xam ne moom laa xam daal ku baax la ndax ku bëgg a mbokkam la fi mu ñëwee ci lislaam daa ko gis dafay julli dafay woor dafay jàng Alxuraan di woote di joxe àllam loolu laa xam ci moom xama ci leneen ba ma demee këram it dafa fees dal sa ñëpp moo leen fay naka naan fa yenn ko ba ci ëllëg si ngoon ma doon fa konte dem tëgg yooyu dem nekkuñ ko tëgg jooy samay bokk nga fa waaw loolu laa xam ci moom li ma xam ci moom mën naa la ko wax mu ngi doon tëgg yonente bi mu ngi jàngal Alxuraan mu ngi julli mu ngi seeti mbokkam loolu nag man xamatuma ku la gën man dama xamul ku baax waaye man ku ko def daal yaay sama lépp ndax man mbokk sama alal jërëjëf
kontaan nañ kon ñu ñëwaat lan la mës a wax tamit loo xam ne nii yàgg na te gis nga ko fu mu nekk nii loo xam ne mës na la ko wax yàgg na waaye tey nga koy soog a gis moom danaa jékki-jékki di wax ne lii dina am lii dina am lii dina am waaw yow lan nga si fàttaliku loo xam ne mës na la ko wax te yow yàlla def na la ba nga teg ci sa bët man de xam naa yooyu moom man def man ku man jàpp waaye daal xam naa ni lu ma waxoon rek teg naa ci sama bët waaw lu ma waxoon rek teg naa ci sama bët waaw te li ma wax bare na de ba ma fay dem booba ndaw laa xam naa moom mooy mag tuuti rek wax mu sama rek mooy mag tuuti wax xam naa du bëri waaw sama rek la daan wax naa moom mag wax xam naa du bëri may dem booba ndaw laa te at mu ne ma dem dama faa yàgg woon na ceeb bu ñu waaye yéen a xanaa da nga bëgg a dëgg te ngiej ma ne te ngiej di moom dama fa fekk rek sama mag yu ma bëgg lool wallaay alay mosuma gént pa xam naa sa seen yoon de yàlla ma ko woon bu bërk démb dama ko gént man de lii moom dama ko def wallaay ma ko moom comme sëñ Moulay nu mu la ko waxee amul loo xam ne wax na la ko loo xam ne dina am ëllëg man de yooyu jàpp nga moom daal lu ma waxul amul lu ma waxul daal amul lu ma waxee teg naa ci sama bët waaw moom kay daawul làmb fekke luy metti alaaji fekke lu sama nanga yu metti te seddu loolu yàlla mayoon na ko loolu moom déedéet amul luy metti mu ne fa may ne fa tu sedd mënul nekk mënul sax nekk yàllaa ko mayoon nangoo ne yàllaa ko may nag ak yonente bi waaw yonente bi yàlla rek la gis nag la bu leen fee bu leen xëyee gisatul lenn mosoo toog tamit mu ne yonente bi nee na si benn waay diw te nga fekk maa lu jàpp rek de waaw jàpp waaye moom kay lu ma fekkul ci moom amul man kay su fekkoon comme man mën naa jàng mën naa bind kay dama rek ñàkk waaye waaye man kay alaaji li mu bind jox ma rek jël la te manuma la ci jox dara waaw day toog la mu bind mën mu ci génne benn du mu nekk bi naa njëkk dina sama rek gaa bu jooju gaañu moom sax moom ko ci jàmbaari la woon ay man dama sàggan mu ngi fi ba léegi min ngi kay benn mu si kii mel wallaay boobu yàggul maa ngi gis benn nga kii ñi si may ñi si waaw sama sàggan de waaye daal wax dëgg yàlla dëgg moom daal jàppaleen moom daal li ma leen di wax yéen ñii di xaleel li ngeen jàpp na dëgër na sax na gën a dëgër rek mayu boppam daal daa ne woon ndax fi mun na daal su ma yàlla mayee moom fi mun na daal mag laa su ko yàlla si yombatuma waaye daal sobeel naa fa ñëw de waaw mu sobeel na dama màgg rek waaye dara metti moom mu duggee ci woto damay dem sant yàlla la bu baax da ngeen di sant bu baax parce que xam nga fii moom waroon nañ fi sax bañ a gëj moom mais nag waaye yow yéen daal moom la ba dogal man daal xam naa ne tey dañuy si na maam Aïssatou Samb mu ne ndax miinoon nga maam Aïssatou Samb maam Aïssatou sama tante miinu ma ko lu bare ndax ba ma fa demee maag sama yaay dañu fa jógee dem Tëngéej rek yàggul dara mu gaañu nu dem del mu yàggul mu gaañu mais loolu miinu ma ko lu yàgg moom ba muy gaañu dafa feebar ma yaay jeex xam naa feebar ba sama yaay seeti ko sama yaay da xam naa dañ ko tàgge rek waaw moom ndàmbaaw am na temps mu ñëwoon ko du topp waaw moom la Ibou ajale woon waaw Ibou maam ndàmbaaw la ajale woon waaw bi ñu ko seetee ñu xool ne mënul dem góor la yóbboo ci la yóbbu médecin bi ne waaw Abdou ay sa foofu maa ngi yaay gi yi mat na waaw loolu maa ngi alaaji yi yëpp mat na yéene ji rek mat na waaw bu ñu nekkee njabaxale tamit
histoire mi ngi ko def yëpp moom waaw jàppoo si dem nañu fi ñu denc papam waaw mbeewaa mbeewaa fekk nañu fa garab gu rëy gu tooy dund lool mu ne waaw garab gi moom nañ sax ñu wekk sa armeel papam mu ne garab gi de fii dina fi jóg ci suba bu ñëwee fekk nañu garab ga fale waaw am nga ne contre ñu ne àllaa ji borom jinne la ma ne bu ko borom bu jinne def leen ni mu def mu ne waaw jinne ba lu setti man sobe du ma laal sobe du ma julliti jàpp ma di julli du laal waaye nag mën naa nga xamal benn mbir nag ni ma xamee nit ñi rek laa xamee jinne kooku moom na leen leer waaw ni ma xamee nit ñi li ma xam laa xamee jinne yi waaye topp yoonu jinne nag ndax kenn du julli di jàpp du ma def lu sellul kon kay topp yoonu jinne mu ni man dafa daa moor ba jànd lu moor defee ba génn ci moom mu ni moor moom laa defoon ni moom ku nekk dana génn ba moom du génn moom li ma ko defal ma kenn yóbbu naa ko ngéeteel jinne mu yendu fa ba ngoon seet li ma xamee la xamee jinne waaye du ma jëf-jëfi jinne déedéet jëf-jëfi jinne de moom yal na ko yàlla fayal yal na ko yàlla fayal jàpp leen ci moom ku jàpp ci moom jàpp nga def ku amaat question Mame Ndambaw ñeneen ñi nag si biir jàpp waaye kii Mame Ndambaw Samb bi nekkoon kër ga ñu gën a ko xam si yaayu góor bi ñu gën a wax sama yaay kii doomam la Mame Ndambaw boobu la góor bi war a yóbbu Màkka ba si âge mu ngi doon ko léegi bu ma la yóbboon ñaar yooyu la bokk ndax sa yàlla def test bi ab tur waaye góor bi ñu la nga ajal kon mu dina bokk li leen tey nag loolu lañ jox suñu bi muy suñu ñenn ñi tey ñu première fois waaye daal ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax ndaxte dañoo ñëw si suñu kër kanam nga nag mënu weesu lu toll nii ñu fekk suñu papa bi muy Pape Maguette Diagne di nekk si Pape Mbaye Diagne ak ñoom Pa Andala ak Alaaji Mourou Ngom ñoom ñëpp ñu ay frère tey nag moom moo fi des góor bi ngeen doon dégg keneen mu borom dëkk bi moom tamit mu def ay témoignages yu mu doon am si Alaaji Mourou Ngom fii si dëkk bi mu wax ne si bëgg yàlla am ak lépp même bu fi ñëwoon du fanaan si kër day dem fanaan bi si jàkka ji ba fajar loolu tamit seedeel nañ ko di ñaan ci ñoom nag yàlla yàlla dugal seen fan si daraje moom salaam dañ leen a bett sax moo tax lu bëri mënuñu ko am si ñoom waaye kon bu neexee yàlla ñu jéem a organisé waat gën fee ñëwaat ñu gën a waxtaan ak Mame Ndambaw boobu nag moo nekk nii si côté bi mooy yaayu góor bi toog laaj moo la moo toog nii ak rakam Assane Bo bu def ko ni télévision waa ki fii tey nag loolu jox sa photo yaay bi ak sa mag bi ak sa rakk bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñu ngi sant yàlla rek di ko ci kër gi naan di ñaan yàlla barkal lépp kontaan la waaye ñu gën a kontaan dañoo am yéen a woon vidéo bi bu jàpp bokk yow tey la ko yàlla doon moo tax bu ñu nee dañuy ñëw ci ñëpp a sawar pour ñëw sant yàlla parce que nit moom dañ na amul lu mu bokk sa mbokk moom bu tooñee wala mu wér ne yow dafa jaar koo xam ne wax na jëpp yàlla moom la àdduna bi yëpp di yëg moom mu ñëw ba nekk te yow na nekkal ko ñun ñu ñëw dañu sant yàlla parce que loolu yomb parce que góor gi da daan expliqué moom mu ne sama affaire boobu mu ne lu mu yàgg mu ne dañuy dem ba koy waaw te loolu boo gisee liñ jëlee Casamance li ñu dëkk dem nañ Casamance def fa ay tournée waaye ñoom dañu waxoon yéen mooy lam leen mosoon wax lépp ñoom ñu ngi koy gis tey waaw
li ñu leen waxoon yëpp ñu ngi leen loolu mooy ñu sant si yàlla bu baax di ñaan yàlla daal ñu doon kontaan nañ bu baax waaw di ñaan ñu yëpp liñ fi bàyyi woon yëpp ñu gën a jëm kanam day xayraat tamit gën a jóg mbooloo noonu gën a jóg di ne sama affaire kenn mënu ko sëñ waaw loolu la daan wax ma ne sama affaire balaa nga koy jéem balaa ngay sonn mu ne kenn ñu ne taal bu yàlla taal ñu ne sànni si man bu see fi ñu ñëw fii yàlla waaw xaw mais ci mbaaxu wax yàlla dimbali ñu ba jugee parce que dañoo wéeroon mais yoon bi nag mais yàlla suturaal na ko dañu egg loolu mooy sant yàlla bu yéene waaw suñu maam yi ci waxoon jamono bi tamit li ñu ci waxoon ñëpp teg nañ daal parce que feebar bii muy ji est waxoon na dina am te amoon mooy feebar mbas mi am bu koy corona bi def na wax ne dina toll jamono yàlla dina wàcce feebar boo xam ne mu ne dina rey ñu bari loolu dem nañ suñu bu bari lu mu doon wax tey gis nañ ko nii moo tax ñu ne woon comme mbokk yi am na ñu mu daan waxal loolu te histoire tey boo leen fi jógee loolu day continuer di nekk parce que tene lu mu xas dëgg si moom loolu histoire la boo fi nekkati say sëtaat si sa tur mën na ko ëllëg moo tax ñuy sant yàlla si lépp di julli si Seydina Muhammad te ñaanal yàlla leen yàlla defal jàmm yàlla aar leen sàmm leen yàlla gën leen bàyyi bi ba si kanam leen dimbali ci dund njaboot bu baax a baax a baax vraiment kontaan nañ bu baax loolu daal la ñu amoon suñu suusaay waaye daal yàlla ñu yàlla defal jàmm yàlla leen yàlla defal jàmm defal jàmm yàlla si yàlla kontaan yàlla si di kontaan yàlla yàlla def sax a jàmm géeru bu nu gën a ñeme ndax paa bu baax la bu neex a dëkkal boo jaaxlee boo demee ci moom mu fajal la ko bu baax la bu digg yàlla lewat bu naree wax jooy bu digg yàlla bu baax la ñoo ngi koy ñaanal yàlla yàlla guddal fanam yokku wéram yokku wërsëgam yokku xéewalam ci barke yonent bi loolu la ñu amoon ñu ci yàlla gërëm si yàlla maa ngi leen di nuyu man nag kër gi yàlla dafa def dama fiy doom am jarbaat ndax meer bii toog mooy sama borom mooy sama yaay ñoo bokk ndey ak baay Maguette Diagne mooy sama yaay moom sama yaay ndax ñëwagul dafa na yàlla dogal ma jóge ba Touba Mbacké ñëw ci kër gi ñu bëgg ma lool yiir ma lool yërëm ma lool ni jaay na koy nag moom lañ koy ñaanal gudd fan ak wér mu yàgg fi ba ndëkk yëg weer ak weer ndax ku sa bët xonk boo demee ci moom mu fajal ko muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen bu naree wax li sëy na bu wax mi nekk bu naree lu mu nar a wax rek mu jooy ko kon nag liñ koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal maam Thierno noonu noonu njaati ba muy gis suñu yaay noonu yàlla na ko fi yàlla yàggal te di génn ñi mooy soxna ni jaay na wax tey mooy suñu magum kër du seetaan dara lu ñaaw du def dara lu ñaaw du def dara lu bon kër gi ñëpp macha allah ñëpp benn ren loo amul boo demee ci sa morom ni ko lii laa bëgg bu kaamee dem kon nag ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla may gudd fan ak wér kon nu fekk ñun ñëpp di ñaanal suñu mag ñi nag yàlla na leen fi yàlla baax buñ dund ko fekk ñun léegi ba ndax liggéey loolu moom mag ñee ko fi liggéey moom ku dikk di xale dangay topp ci seeni tànk loolu moom mag ñee ko fi liggéey dëkk bi ñëpp nag li nga wax ñëpp benn la jàllee nañ jaay ñun ñëpp benn la ca liggéeyu mag nag ku dikk seeni tànk rek ngay topp ku fi ndikk naroo topp seeni tànk yàllaa lay génn ngay génn ci biti waaye dootu ko waaw loolu moom mag ñee ko fi liggéey kon boog kon na ñëpp topp liggéeyu mag
اللهم صل على سيدنا محمد خير الورى رسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد خير الورى رسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد خير الورى رسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما waaw kay ma ngi leen koy wax. rang bi rek kay waaw bi benn la rek xale yaa ngi nee na xel comme nañ génn. yóbbu leen kërëm ci terrasse bu mag bu mu tegu ci ñu tegu ci bu ko defee du ñu jàdd ba doog rang ba rek dem tali nee na dem xel ko. nga monté tabla baa ngi tudd boo ñëwee ba bëri tabla baa ngi tudd tabla bi dafa taaj. waaw dafa dëkk li wàccee laa ko doon def wàccee bëccëg lu war waaw at mu ne dama koy def jàngal ci mag ñi kaamil loolu moom am na solo waaw moom dafa jar muy gën a waaw waaw góor gi moo ci gi yéen la xamal fii la doon fanaan ana kii paa bi ana paa bi xaaral mu tijji comme ça ñu visiter ko xool xaaral mu tijji la fanaan yàlla yokk génne ci corona bi màggal yi continué waat mawlud bi amaat lépp amaat yàlla na moom fi gàmm yëpp amaat ba fii sax yàlla nañ jëm ba màggal bi yàlla na ko yàlla def yàlla na yàlla bàyyi fi def waaw fii la daan fanaan rëpp bi côté bii la daan fanaan bu ñëwee rëpp bi la daan toog ba fajar waaw côté bii la daan ñëw ba fajar day nekk nii ba fajar ñu ñaan yàlla na fi yàlla def jàmm teggi fi corona bi ba pare wàccee fi jàmm ci Sénégal màggal yëpp continué waat ay daal gën a am doole gërëm gën a siggi mbooloo mi gën a yokku lépp gën a saawaan la teggi fi lépp luy ay yàlla fajal ñu suñu aajo yëpp lépp lu waaye di lijjanti yàlla na ko yàlla yombal mu jot lépp luy aajo yàlla na ko yàlla fajal ci barke Sidina moom waaw man li may lancé gars yi jàkk bi soxla na peinture soxla na ay haut-parleur waaw képp ko nga xam ne ni mën na jënd ay haut-parleur pour jàkk ji mais haut-parleur kii nag mën na nekk bu courant mën na nekk nga boole si batterie wala solaire waaw comme góor gi fanaan na fii loolu tamit ku ko mën rek mu waslu si àq fexe ba jënd haut-parleur fii day gën a voilà voilà kon affaire baa ngi noonu kon yéen képp ku si mën a jàpp rek mu mën si jàpp waaw ñu ngi gërëm ñëpp nag. la may sa moy bopp amiin waay dafa ñuy yoppi ci kenn amiin waay amiin waay waaw waaw ñaan nañu fe ñaan yonente bi yëpp yonente ba ko waaye yéen samay doom ngeen maa leen ba ñaanal leen waaw waaw